imtisaalan li awaamiri sëriñ Abdou Samad Mbacké Souhaïbou ajidu sharafan kabiran li ilqaa'i kalimatin fawqa haasal minbar al aali minbaril ilm ci ndigalal sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Souhaïbou Mbacké jot naa ndigal ñu teralee ma yëkkati baat ci minbar bu kawe bii nga xam ne minbaru xam-xam la minbaru jaamu yàlla la minbaru murid saadix la baat yi nag moo di ne gone gii nii toog nii ci suñ kanam mi ngi tudd Seyxul Xadim dafa am lum def lu sedd xolab sëriñ Abdou Samad moo tax mu sàkku ñu présenté ko lu jiitu muy def lim nar a def moom day doome soxna Maymunatu Mbacké moom sëriñ Abdou Samad Mbacké la ak sëriñ Abo Mbacké moom sëñ Amidou Mbacké mu Daaru Salaam doy loo wut rek ne samay baay Mbacké lañ sant samay nijaay Mbacké lañ sant waaye dafa donn jom fañ ko yabaloon doon sàkku ñu defar ko xamal ko mu topp ndigal ya am jom bañ yar ko yar bu rafet mu mokkal alquran bind ab kaamil andil ko maamam sëriñ Abdou Samad loola nag doon lu rëy rëy ci sëriñ Abdou Samad ndax it nag ci suba ba tey li ñu fi wax lépp fu sëriñ Tuubaa teg alquranul karim niñ ko fi waxee rek ñett rek a ko safoon al mursil wal mursal wa risala risaala bi nag mooy kitaabullaahi alquranul karim mi nga xam ne gone gu ndaw gi wattu na ko hifsan jayidan jiddan tajwidan wa tartilan mu indil tey maamam ab kaamil tombeeg bis bii di la 11 bi nga xam ne ci la Sëriñ Tuubaa bàyyi ko ci tukkeem ba ñëw ñu naan andi na sëri ca bi te moom day ubbeegut ay gaalam lii ñi fi yore nii di ko naw pënd la rek bu nekk ca kaw ay gaalam waaye bis bu ubbee ay gaalam bay séddale bu keroogee da ngeen xam ne lii ab pënd rek la kon nag Seyxul Xadim bismillah iqra lana ma tayassara laka min alquran alkarim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما